jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngeen mën a am yeneen i info ay mbir yoo xam dafa xewoon fii ci réew mi mu jëm ci ay sénégalais yoo xam dañ leen boomoon rey leen monsieur le ministre moi je suis un témoin oculaire amoon na fi ay nit yoo xam ni ay nervis lañ doon tudde Sénégal man j'étais parmi ceux qui étaient sur le terrain di manifester monsieur le ministre man à Grand Yoff j'ai fekke naa fu ay nervis yoo xam ni mën naa si tudd tur koo xam ne moo leen jitoon muy un certain lutteur bu ñuy wax Zarko ñu yore ay fetal di ñu tirer j'ai fekke naa fu ay nervis yoo xam ni mën naa si tudd tur koo xam ne moo leen jitoon muy un certain lutteur bu ñuy wax Zarko ñu yore ay fetal di ñu tirer j'ai fekke naa fu ay nervis yoo xam ni mën naa si tudd tur koo xam ne moo leen jitoon muy un certain lutteur bu ñuy wax Zarko ñu yore ay fetal di ñu tirer et ce jour-là même Mamadou Cissé seen ko rey à Grand Yoff donc ñu ngi xaar la justice mu def son travail par rapport à tout ça. tak ngërëm ñel na leen yéen ñi nga xam ni yéenee safoo chaîne bii di Buzz Actu 221 mën nañ ne fa nga xam ni moo di pencum ndaw réew ñi la tey ji la kile di ministre bi xam ni mooy ministre de la justice monsieur Ousmane Diagne nekk ministre de la justice garde des Sceaux ba mu fa teewee ngir kat daal di jàkkaarloo ñi nga xam ni ñoo di député yi 15e législature bi lee ñoom ñi lee bëri nañ ay bànqaas yi nga xam ni bis ni tey daal nañ ci wax bu baax a baax jëmale ko ci ministre bi la ngir ay sàkkuteef yu leer ñu mën a leeral ci lenn li nga xam ni amoon na ci atum 2021 ba jàpp ci 2024 gi lee rawat na coowul amnistie boobu lee ak xale yi nga xam ni gaañu woon nañ fi ca loolee mën nañ ne moom El Hadji Bakary Tambidou nekk ci li nga xam ni moo di député 14e législature bile daal dinay takkal bu baax a baax mbër bi nga xam ni moo daal di wuyee turu Zarko ci li nga xam ni moo di manifestation yi fi amoon ci ay nervi waaye ca loolee Zarko mile mën nañ ne bu ñu deful ndànk dina jëflante ci wàllum yoon bu baax a baax ndax yàggul dara ginnaaw fi nga xam ni moo di fee ca campagne électorale yi nga xam ni amoon na ca Ndar mën nañ ne ginnaaw bi nga xam ni ñenn dañaa daal di xamle woon moom Zarko dafa bokkoon ci ñi nga xam ni ñu amoon foofu mbir yooyu lee waaye nag lu ci mënta am moom Zarko daal di génnoon ci suñu naataango bi wuyee turu Ngoone Sall weddi kàddu yooyu ba mu mat sëkk daal di xamle moom sax nekk fii mu ngi biti réew ngir préparation ak combat bi nga xam ni moom la war a def waaye ca loolee tey jilee mën nañ ne ki nga xam ne moo di El Hadji Bakary Tambidou nekk député ci 15e législature bi dafa mel ni dafa daal di dëggalaat yooyu la kàddu daal di xamle mën nañ ne moom mi nga xam ni moo di Zarko ku daal di bokk la ci ñi nga xam ne ñoo daal di faat ki la di wéy turu Mamadou Cissé ci foofee nga xam ni moo di Grand Yoff mu nekk acte yi nga xam ni ku maytuwul moom Zarko mi dina gën a am problème bu baax a baax ndax boobee ba léegi ñu ngi koy tudd ci wàllum yoon rawat na ci li jëm ci wàllum li nga xam ni moo di nervi yooyu la moom nag daal dinay jëf jamono gu ñu toll ni ab live di weddi ba tëdd ca naaj ba daal di nakkarlu ki nga xam ne moo di député bi de kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko jëmale ko ca moom Zarko weddi na ko ba tëdd ca naaj ba waaye lu ci mënta am ba am moom mi nga xam ne moo di député bi daal dinay sàkku ci ministre bi lu ci mënta am ba am ñu indi ci yooyu la ay leeral dinañu xool bu baax a baax ndax ministre mi di ministre maître Ousmane Diagne bu liggéey fii dina def ak jéego ci moom wala lu ci mënta am ba am dinañ xam bu baax naka lay yoon di mujjee ci mbiru Zarko bi ci ginnaaw sàkkuteef kii di El Hadji Bakary Tambidou nekk député ci 15e législature bi bu leen di fàttee abonné aimer partager commentaire like ndax kat saa su ne lu fi information xibaar ñu la kindil salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh